asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ginnaaw ba ñu jëlee gox bii di Kër Massar daal di koy def département ba léegi bëri na ay laaj yoo xam ne nag ñoo ngi ko samp tey jii ki fësal ay laajam moom mooy Ababacar Fall te mu daal di jiite GRADEC di groupe de recherche et d'appui à la démocratie participative et la bonne gouvernance tey jii colikaay bii di Sud Quotidien daal di koy dalal moom nag muy ñëwaat ci gox bi di Kër Massar mi nga xam ne moom mooy ñeent fukk ak juróom-benneeli département fii ci mim réew mu koy rafetlu ndaxte nee na nag dafa nekkoon doléance bu jógee ci askan ba fay yeewoo ndaxte ñoom gis nañu seen dayo ak tamit njëriñ bi nga xam ne li ni mel moom moo leen ko war a mën a indeel wante moom moomu di Ababacar Fall di xamle ci biir colikaay bii di Sud Quotidien ne dina bëri ay coppite yu ñu war a amal jëmale ko ci wàll gi ni mel ndaxte fu mu nekk nii foog ñu defaraat ay carte d'électeur yu bees ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir département bu bees boobu raax ci dolli tamit faw ñu yokk limu député yi nga xam ne dañ leen di fal ci Assemblée nationale ndaxte département bu nekk dañ la war a cëral loolu yëpp nag nekk loo xam ne tey jii kii di Ababacar Fall ma ngi koy xamle ci biir colikaay bii di Sud Quotidien soxna Aminata Touré njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ma ngi ko doon dalal barke de moo Ndiaye tey jii colikaay bii di Tribune du ñu xamal ne kii di Mimi Touré moom mi nga xam ne nag ni ko Macky dàkkee te poste ga mu ko tegoon daf koo naqari woon dafa mel nii ne tey jii de fàtte na loolu yëpp colikaay bii di Tribune moom la mu gëm sax ci diggante Macky ak ki nga xam ne moom mooy Mimi moom mooy ne mënuñoo jàppante te mënuñoo bàyyante wante nañu jàpp ak colikaay bii di L'As ne fi mu nekk ni moom njiitu réew mi taxaw na tem ngir fexe ba partem bi ak tamit majorité présidentielle am bi daal ñu longoo doon benn ndax ñu ngi ñuy xamal ne lu weesu kii di Aminata Touré dina amaat ñeneen ñoo xam ne Macky dina leen dalal ñu daal di ciy lim ku ci mel ni Mohamed Boun Abdallah Dionne ak tamit Maître Alioune Badara Cissé ci biir colikaay bii di Sud Quotidien suñu natango yi duñu xamal ne ci wàllu élection locale yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal suñu maytuulee nag Benno Bokk Yaakaar moom dina tasaar ndaxte Macky moom moo fësaloon ay kàddoom wax daal ne na ñëpp toog déglu ko benn liste ma moo nar a am te ci Benno Bokk Yaakaar la fas yéene fële wante dafa mel ni ne kenn dégluwu ko ndaxte yow colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne saa su ne dina am ku samp ndëndëm ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal li ni mel tamit moom moo xew ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'opposition bi ci kujje politique bi ndaxte yow colikaay bii di Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne ci biir coalition Taxawu Dakar li ni mel tamit moom moo fa am ndaxte kii di Barthélémy Dias daal dinay samp ndëndëm kii nga xam ne tamit moom mooy Soham Wardini ne moom it candidat la ci wàllu élection yooyu te suñu maytuulee it dina amaat ñeneen ñoo xam ne dinañu fësal seen kàddu jëmale ko ci wàllu élection yooyu loolu yëpp la ko waral moom mooy ne kii di Khalifa Sall moom mënul nekk candidat ci li nga xam ne nag moom moo nekk ci wàllu élection yooyu ndax moom nag dina yëkkati ay kàddoom ngir tere tasar am ci biir Taxawu Dakar li ci kanam raw li gët enquête bi ñu tàmbali ngir xool kan moo fexe nag jàppale kii di Boy Djiné ba mu daal di rëcc ca kaso bu camp pénal dafa mel ni nag ne libération tey ji am na ci lu bees lu mu ñuy xamal ndaxte mi ngi ñuy wax ne section de recherche daal dinay jàpp ci lu tollook ñetti maton yoo xam ne ñoom ca bés boobu Boy Djiné rëccoon ñoom ñoo nekkoon de garde jolikaay bi di libération nekkoon loolu day firndeel ne ki nga xam ne moom mooy Boy Djiné moom dañu koo jàppale ci biir kaso bi ngir mu war a mën a rëcc démb benn vidéo ñu ngi ko daal di wane ci biir internet bi kii di njiitu réew ma France di Emmanuel Macron mu am ku ko mbéj rëll mbéj boobu nag dafa mel ni ne ñëpp ko seetaanandoo jolikaay bi di Direct News ne démb kon ki nga xam ne de moom mooy Emmanuel Macron li nga xam ne nag moom moo ko dal ma ngay daal di firndeel daal ne foofu nga xam ne moom mooy ca France seen symbole yi démb dafa daal di rajaxoo jolikaay bi di Direct News duñu nettali sax mbir ya na mu demee ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Emmanuel Macron dafa bëggoon jël lu ñuy tuddee bain de foule ci noonu sax la am benn waay goo xam ne daf koo jege torop daal di koy ne rëll mbéj jolikaay bi di Direct News duñu xamal ne moom sax daal dinañu koy teg loxo wante nag mbir bi ni mel de ndax lu ñu koy nemmeeku sax fii ci biir Afrique ndaxte askan bi fi yeewoo tamit mer nañu ba fut jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitee tàggat yaram nañu koy jeexalee jolikaay bi di Stade di ñëwaat ci ndam lu rëy li nga xam ne suñu gaynde yi am nañu ko démb ci kaw waa Cap Vert dóor nañu leen ñaari bal ci dara jolikaay bi di Stade di ko rafetlu di xam ne suñu équipe bi lañ doon xaar ci ñoom démb daal dinañu koy def léegi moom gaynde yi mën nañu waajal bu baax a baax yeneen jongante yi ñu fas yéene amal démb ñu ngi doon football ca Stade Lat Dior stade boo xam ne pelouse ba baaxul dara waaye tey ji sax l'observateur ma ngi koy naqarlu di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moom mooy Mactar Ba moom mi nga xam ne ñëpp dañoo daal di booloo wax daal ne joriñ gu xarañ la wante dafa mel ni nag ne yoreñu stade yi loolu moom moo ko nar a daaneel lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir julikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu